أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه سوير الدوان وتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi dellusiwaat nañ ci seen tafsirul quran bi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen ci diir weeru koor bi yépp mu mel ne suñu bind ba ñu mujjoon a nafar ak yéen ñëwoon nañ ak yéen ba ci sootu luqmaan ba ca mujjantalu saar ba kon tey ñi nga war a tàmbalee ci sootu sajda di saar woo xam ne makiya la mi ngi wàcce Makka donte am na ci biir saar wi aaya yoo xam ne dañu wax ne Madina la wàcce Madinatul Munawwara lu tollook ñaari aaya kon daal li ci gën a not mooy saar wi li ci ëpp mi ngi wàcce Makka donte ñaari aaya wala benn am na ci ulama u tafsir yi yoo xam ne loolu la ñu wax mu nekk fanweeri aaya waaye nekk saar woo xam ne jàngaleeti na tawxiid saar woo xam ne boo ko seetantalee di nga gis kàttanug borom bi subhaanahu wa taala ci naka lay jëflante ak ñi ko weddi waaye ana naka lay faye ñi nga xam ne ñoo ko gëm waaye tamit jàngale na ci lenn ci melokaanu jullit rawatina sufyanke yi gaañu baax ña waaye ba samp ci ab laaj sax moom yàlla di ñu laaj ndax ñi ko gëm dëgg-dëgg danañu mën a yem ak ñi ko weddi ci sababu fay gu muy fay ñi ko gëm ak mbugal mu muy mbugal ñi nga xam ne ñoo ko weddi moom tax saar la woo xam ne daal jàngale na dëggi wéetal yàlla subhaanahu wa taala bismillahi rrahmani rrahim alif lam mim jàngoon nañ ko tanzilul kitaab yi wàccik téere bii di alquran laa rayba déet sikk fii di ci nekk ne min rabbil alamin mi ngi bàyyi ko ci borom bindee fii te mooy yàlla subhaanahu wa taala borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy fàttaliwaat bu baax di ñu xamal ne téere bii di alquran day wàccul ci kenn kudul borom bi subhaanahu wa taala te loolu sikk sàkk nekku ci donte dafa am ci musrikuuna yi ñoo xam ne seenu weddi daf leen a yóbbu ci ñuy wax naan Muhammad ibnu Abdullah moo bind téere bi moom daal moo ko fent rek ay waxi boppam la moo tax mu ne am yaquluna am wala sax kay am na ci ñoo xam ne yaquluna dañuy wax naan iftaraahu duut na ko muy fent na ko créé na ko rek naan ay mbir la daal yoo xam ne moo ko def borom bi nag lépp loo xam ne dañ koy tuumaal yonent bi alayhi salaatu salaam suñ borom a koy weddi moo tax mu ne balli fi ne ba ne fi woo moom alquran ji alxaq mooy dëgg min rabbika gu tukkee sa borom yàlla ko wàcce ci yow Muhammad waaye wàcc gi mu ko wàcce kat li tondira pour na nga ci waar te nga xupp ci xawman aw nit ma ataahum ci la nga xam ne dikkal na leen min nazirin ci ak waare min qablikal jiitu la laallahum amaana ñoom boo leen ci waaree xupp leen fàttali leen ay mbir yu jiitu woon te alquran ñëw di ko leeral aw nit ak ay yonantu yuñ daan yónni ci ñoom joxoon leen téere joxoon leen xekma joxoon leen njub am ñu ko weddi yàlla suñ borom subhaanahu wa taala am fu mu jaar ak ñoom kon yow Muhammad wàcc nañ ci yow ab téere boo xam ne dañ la digal nga xuppe waar ci nit ñi ci ñu xam kan mooy borom bi subhaanahu wa taala waaye tamit ñu xam ci bu baax ñi ko gëm waaye ñu xame ci ñi ko weddi ndax am na ñu ko weddi woon ba am fu suñ borom jaar ak ñoom amaana kat boo leen ci xuppe waar leen laxalum amaana ñoom yaxta doona danañu gindeeku ndax kii kooku kat mooy borom bi kiñ leen di gindi ci kiñ leen di waar ci kiñ leen di joxoñ allahu mooy yàlla alla si ba nga xam ne xalaqa samawaat yi moo bind juróom-ñaari asamaan wal arda te moo bind juróom-ñaari suuf wa ma baynahuma ak lépp lu nekk ci seen diggante fi sittatin ayaamin ci juróom benn fan suma stawa topp mu yem alal arshi ca aras kon nag maalakum ñeelu leen min dunihi kudut borom bi subhanahu wa taala
mi waliyin kenn ku mën a méngoo seen mbir wala shafiin wala aji tinu leen afala tadakkaruna ndax du ngeen fàttaliku ci lii yàlla moom nga xam ne yudabbirul amra mooy wëlbati mbiri de mina samaa yi bu tukkee ci asamaan ilal ardi jëm ci suuf li nga gis muy xew di am ci misaal yaa ngi ci bëccëg bi nga nekkee ci bëccëg ana guddi ga bi nga nekkee ci guddi ana bëccëg ba kan mooy def loolu ku dul yàlla bu dee ci waxtu koor yaa ngi ne waxtu wii ci lay jàpp waxtu wii ci lay dog waxtu wii ci lay julli waxtu wii la ker gi génn waxtu wii la naaj wi génn waxtu wi ker gi génne ana naaj waa waxtu wi naaj wi génne ana ker ga kan mooy wëlbati mbir yi kan moo téye taw bi kan moo koy wàccee ana kan mooy indi climat bu sedd bi ana kan mooy indi bu tàngoor wi ana kan mooy indi ngelaw li ana kan moo koy dalal moo tax mu ne yu dabbirul amra kooku mooy wëlbati mbir yi ana kan mooy wéral ana kan mooy feebaral ana kan mooy dundal ana kan mooy faat yu dabbirul amra yàlla nee na kooku mooy ki nga xam ne mooy wëlbati mbir yi mina sama mu tukkee ci asamaan ilal ardi jëm suuf su ma topp yaaruju dana yéeg ilahi jëm fi moom jëf yépp nag lépp dana delluwaat ci borom bi kañ fi yawmin ci bis ba nga xam ne kaana nekk na miqdaaruhu kemam alfa zanatin di junni at mimma ci li nga xam ne ta'uduna def na ko mën a wàññi comme ñun ni ñu wàññee rek ndax ñun mën nañoo wàññi ne benn ñaar ñett mën ko wàññi ba junni man ne 1 2 3 ba 1000 waaye ci suñu wàññin rek waaye nag ëpp na loolu ci xam-xamu borom bi subhanahu wa taala moo tax mu ne dalika loolu le aalimul xaybi yàlla mooy xamaa konub li faddu wa shahada xasiisul te mooy aji not ji rahimu te mooy aji yërëm ñëpp moo xam li faddu te moo fekke li faddu ba nga xam ne yow gisoo ko mën nga ne lii faddu na waaye li nga teew ba mën a ne lii lu teew la borom bi subhanahu wa taala ñaar yooyu yëpp wuutewu ci benn yàlla mooy borom kattan gi àlla si mooy ka nga xam ne ahsana rafetal na kulla sa in lépp lu mën a doon xalqu ab bindam yow doomu aadama bi sa bind bii li tax nga mën a dox ci kaw suuf dara du la reetaan sa bind bi ni mu mel yàllaa ko rafetal xataa bàyyima bi sax bindam bi ni muy doxe noonu am ñeenti tànkam yàllaa ko rafetal ab bindam loo gis rek na mu mel rek noonee mu mel noonu lu rafet la ndax noonee jekk gum ca jekk moo tax yàlla melal ko noone moo tax mu ne àlla si mooy ka nga xam ne ahsana rafetal na kulla shay'in lépp lu mën a doon xalaqahu ab bindam wa badaate moo sosoon xalqal insaana bindub suñu maam aadama min tiinin mu nekk ban su ma topp jaxala mu def naslahu ay sëtam min sulaalatin ñu bokk ci ak càllalem min ma in mahinin ñu tukkee ci ndox mu doy di te mooy min nutfa su ma sawaahu topp mu yemale ko wa nafaqa mu wal fii ci moom min ruuhihi ak ruuxam wa jaxala mu defal lakum ñe leen samxa dégguwaay yi wala absaara yàlla defal ñu gis wala afidata ak i xol waaye xalilan lu ñéew ci nit ñi maa tashkuruuna ñooy sant yàlla nee na man yàlla maay ki bindoon seen maam te mooy aadama bind ko ci ban waaye nag bind ay sëtam ñu jaar ci moom yéen ñépp ngeen jaar ci nekk ay toqental bu bàyyi ko toqantalu ndox bu man yi waaye nee na ngeen nekk ci biirub jigéen ma yebal ab malaayka wa nafaqa fihi min ruuhihi mu wal ceen ak ruu mu defal la dégg-dégg defal la gis-gis moo tax dañuy wax ne jigéen ji ëmb li mu ëmb la muy njëkk a yëg moom li ñu ëmb mooy dégguwaay dégg lay njëkk am waaye am gisuwaay moo tax xale bi dana nekk ci biir way juróomu jigéen di dégg moo tax ñu bëgg sax ki nga xam dafa tollu diggante muy faral di jàng alquran wala muy def ay istixfaar wala muy def salaatu ala nabi loolu dafay tarbiya xale bi ci biiram waaye muy faral di xool lu baax moo tax borom bi ne waaye lii ma leen defal lépp kat ñu néew a ci sant xalilan ma tashkuruun am na ci ñoo xam ne dañoo dem ba àgg ci seenu weddi ñenn ci musrikoon yi ñoo ko jiite woon am na ci nit ñi sax ñu gëm loolu rawatina ñi nga xam ne ay philosophe lañ nga xam ne dañuy wax naan àddina daal dund gi boo ci nekkee di dundal rek ndax ku dee nga am ñoo xam ne nag loolu la ñuy wax moom la aayaat yi di wax moo tax mu ne waqaalu dañ daan wax naan a isa dalal naa ndax bu ñu réeree fil àdd ci biir suuf te mooy nit ki bu ñu demee ba suturaal ko te mooy dugal ko ci biir suuf nga xam ne ruuxam nga yéeg na ci asamaan jëmm ja des fa mu dem ba nga xamante ne ni yàpp yaramam ak ay yaxam taqalikoona kenn xamatul ci moom dara ku dul borom bi subhanahu wa taala
ñoom dañ doon wax naan waaw ndax bu ñu demee ba réer ci biir suuf inna la fii xalqin jadid ndax danañu mën a nekkaat ci bindu bees bal li fi ne ba ne fi daal xum ñoom bi liqaa'i rabbihim ci dajeeg seen boroom kaafiruuna way weddi lañ ko am na ñoo xam dañ ko weddi borom bi nag di wax ne qul waxal ne yatawafaakum dana leen faat malakul mawti malaaka mi yàlla dénk dee alasi mooy ka nga xam ne wukila dénkeef na ko bikum ci yéen waaye su ma topp ila rabbikum ci seen borom turjaoona def na leen fi delloo walaw tara boo gisoon isil mujrimoona ba nga xamante ne ñoom kàccoor yi dañoo jàkkaarloog seen borom naakisoo dañuy sëgg dañuy jatt ruusihim seen bopp ya xinda rabbihim fa seen borom nga xam ne bu ëllëgee yowmal qiyaamatal akbar ñi gëmoon yàlla dañuy siggi ñi nga xam ne nag ci àddina ay kàccoor lañ woon borom bi nee na naakisoo ruusihim dañuy sëgg seen bopp xinda rabbihim fa seen borom su ko defee naan rabbanaa yow suñu borom abzarnaa delloo ñu rek delloo ñu àddina rek waaye wasamihna su ko defee nga xool farjihna kon day danañu dellu naxmal di jëf saalihan lu baax inna muqinuna kon ñun ñu wóolu lañ ñu lay topp lañ loolu léeg-léeg nga gis ko ci àddina nit def dara ba pare di réccu di tuub ca kanam kam ko def di ko ñaan njéggal ngir ne ëllëg du ko def borom bi nag nee na bu ëllëgee yowmal qiyaamati akbar ñi nekkoon ci àddina doon ay kàccoor da ngay gis ñu jatt seen bopp yi suuf di wax naan yow yàlla rabbana absarna wa sammihna farjihna naxmal zaalihan inna muqinuun yow yàlla yow daal delloo ñu rek nga xool ba xam danañu jëf wala déet waaye su boobaa nag dellu dutu mën a am moo tax borom bi nag ne walaw shi'na bu ñu neexoon la aatayna danañu def kullu nafsin bépp jëmm hudaha ak njubam walakin waaye kon buñ defoon loolu ndax yàlla du tooñ kenn ku jub rek mu fay la aw yiw te bu ñëpp juboon kon ñëppay demal jana te borom bi waxoon na ne danaa feesal sawara moo tax mu ne walakin wante bu fekkoon dañoo def loolu kon xaqa yey ñu alxawlu wax jama waxoon min yi góog ci man la tukkee woon ma wax ne la am la anna jahannam danaa feesal sawara minal jinnati tukkee ci jinne wa naasi ajmain ak nit ak jinne daal ñooy feesal sawara moo tax sawara wax nañ ne lay doon matt ma bu ëllëgee yowmal qiyaamatil akbar mooy nit ak jinne ak doj yiñ doon yett di ko jaamu ay xiram bu ko defee borom bi nee na bu ñu leen dugalee nag feesal leen ñu fees dell ci biir sawara muy ñu weddi woon yàlla subhaanahu wa taala moo xam ci wax moo xam ci jëf léeg-léeg nit ki weddi yàlla ci wax ci jëf léeg-léeg nit ki weddi yàlla ci jëf waaye léeg-léeg it nit ki weddi yàlla ci wax weddi yàlla ci wax ak jëf nag mooy weddi ko wax ko ba noppi jëfe ko waaye weddi yàlla ci jëf nag mooy man ngaa ne gëm nga yàlla waaye jëfoo dara loolu ak weddi la ndax jëf la ñuy fay bu ëllëg yawmal qiyaama borom bi subhaanahu wa taala nee na bu ñu leen dugalee foofu nag ca biir sawara dañ naan leen fa duuxu mos leen bi maa ca la nga xam ne nasiitum yéen a ko fàtte woon liqaa yawmikum ci dajeeg seen bis bi ba ngeen nekkee àddina da ngeen a fàtte woon ne du ngeen daje ak yàlla da ngeen ko fàtte woon kon mos leen moo tax mu ne haza lii kat inaa naka ñoon yàlla nazinaakum tey danañ leen fàtte ci suñu yërmande de kon nag wa duuxu mos leen azabal xuldi ci mbugal moo xam ne dana sax bi maa ci sababu loo xam ne kuntum nekkoon ngeen yéen taxmaluuna doon ko jëf ca àddina kon borom bi subhaanahu wa taala loolu lay faye ñi nga xam ne dañ ko weddi ñi ko gëm nag mooy dëggi-dëggi julit yi mooy innama yuminu naka ñi nga xam ne gëm nañ bi ayatina ci suñu aay yi te mooy alquran ji borom bi leen allazina mooy ñi nga xam ne ida dukiro bu ñu tuddee bihaa ci moom xarru ñu rot sujjadan di way sujud wa zabbahu ñuy sabbal bi hamdi rabbihim ci sant seen borom subhanahu wa taala wuhum te fekk ñoom laa yastakbiruuna duñu rëy rëylu foofu place sujjoot la ñu ànd sujjoot allahu akbar bu ko defee nag borom bi nee na dëgg-dëgg ñi gëm yàlla mooy ñi nga xam ne bu ñuy jàng alquran ba àgg ci place sujjoot dañuy rot sujjoot màggal borom bi subhanahu wa taala te duñ ci rëy rëylu xam ngeen ne sujjoot képp koo xam ne yaa ngi koy def di ko defal borom bi subhanahu wa taala loo ca ñaan yàlla may la ko ndax wasjud waqtarib alquran nee na bu ngeen sujjootee rek jege yàlla iblis lañ ko dàq ci yërmandey borom bi subhanahu wa taala mooy ñàkk sujjootal maam aadama ba ko suñ borom waxee ne ko usjudu li aadama sujjootal aadama mu lànk fa sajadu ila iblis abba wastakbara wa kaana min al kafirin borom bi subhanahu wa taala nag mujj ko dàq ci yërmandem kon borom bi mi ngi wax nag melokaanu gaañu baax ñi jullit ñi dëgg-dëgg ñooy ñan
tata jaafa mu ne dañuy teet mooy ñi nga xam ne dañuy teet junubuhum seen wet ya xanil madaaji walis tëdduwaaye te mooy seen lal ya maanaam bu guddi jotee ba ñëpp war a dem tëdd dallu ñoom day dañuy wan ginnaaw seeni lal waaye la ñuy def mooy yadduuna ña ngay ñaan ña ngay jaamu rabbahum seen borom lu tax ñu wàcc seen lal ya te mënoon a tëdd nelaw ba heure bu leen neex ñu wàcc seen lal ya yadduuna rabbahum di ñaan seen borom loolu la ñuy ñaan borom bi nee na xawfan ngir ragal ma rek wa tamaan ak xemmem sama yërmande wa mimma rasaqnaahum te li ma leen wërsëgale kat yunfiquuna ña ngi cay financé waat ña ngi cay defaat ci yoonu yàlla ba damay Seexul Xadiim téeréem boobu mu tudde uqal bukaaw ala saadaati amwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati ma ngi ko fay wax ci melokaan yooyu am na fi mu waxee ne tajful madaaji'a fii laylin junubuhumu naazina zalma wa layla bil busharati nee na gaañooñu mooy ñi nga xam ne suñu demee ba waxtu guddi jot bu jigéen rafetoon taar bu mën a am moo tax mu tudde ko rek salma daf ko tudd rek jigéen ju rafet ju mel na war a mel su leen waree jublu si sax nee na su ko defee dañ koy wan ginnaaw fa xaysuma barasat layla bi bahjatiha nee na bu jigéen taaroo lool ba defaru ba mel na war a mel bu leen jubloo sax ñu wan ko ginnaaw ngir jublu seen borom subhanahu wa taala ñooñ daal tajful madaajiha dañuy teet seen wet ya tajful madaajiha fii laylin junubuhumu bu guddi gi lëndëmee lool ngir fàtte soxna yi ngir jublu seen borom subhanahu wa taala borom bi nag ne dëgg-dëgg ñooñu mooy ñi nga xam ne tata jaafa dañuy teet junubum seen wet ya xanil madaaji walif tëdduwaaye lu tax mu ne yaddoxoona dañuy jaamu rabbum seen borom xawfan ngir ragal ma rek wa tamaxan ak xemmim sama yërmande waaye ànd ak loolu lépp nag wa mimma rasaqnaahum ca la ma leen wërsëgale yunfiquuna ñu ngi ciy dimbale waate ñu ngi koy financé ci lu baax falaa taalam déet muy xam nafsun benn jëmm maa la nga xam uxfiya nëbbu na lahum ñel leen min qurrati ahyunin ca lay seral seen xol te mooy uurul ayni ya jasaan loolu ak payoor lay doon bi ma ca la nga xam ne kaanu nekkoon ngeen yaxmaluuna daan ko jëf àddina moo tax kon gis nga borom bi subhanahu wa taala li mu waxoon ne lee lay fayee ki ma weddi waaye lii lay fayee ki ma gëm moo tax mu ne afa man kaana ndax dana nekk mu'minan ki gëm yàlla kaman kaana di nekk comme ki nga xam ne faasiqan dafa kàccoore la yastawoona du ñam borom bi nee na waaw ndax ki ma gëm dëgg-dëgg ak ki kàccoore danañ yem ëllëg yowmal qiyaam déedéet duñ yem moo tax mu ne amal la si nan daal gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amilu ñuy jëf as-saalihaati lu baax te mooy jëf seeni farata teg ci seeni nawaafil borom bi nee na ñooñu fa lahum ñeel na leen janaatul ma'wa ajjana joo xam ne mooy seen tàppuwaay nusulante mooy seen wàccuwaay bi maa ca la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaxmaloon daan ko jëf ci àddina waaye fa amal la si nañ daal ñi nga xam ne fasaqu dañoo génn ak topp nanguñoo topp yàlla fa mahwaahum seen jubluwaay annaaru mooy sawara kullama araadu saa yu ñu bëggee génn ci biir sawar rek an yaxruju wala nga ne kullama araadu saa yu ñu nammee saa yu ñu bëggee an yaxruju pour ñu génn min haa ca sawara uxidu ñu dellowaat leen fi haa ca sawara su ko defee nag malaaka yi waxiila waxeef lahum ñeel leen naan leen suuqu mos leen xazaaba naari mbugalum sawara alla si ba nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tu kas di boon daan weddi bii ci moom ba ngeen nekk àddina da ngeen a weddi woon mbugalum sawara kon nag kaay leen ngeen mos ko moo tax borom bi ne wala nuziqannahum def na leen mosal sax min azabil adna ci mbugalum àddina duna azabil akbari walif nag mbugal ma nga xam ne mooy gën a mag te mooy mbugalum yowmal qiyaamatil akbar laxalum amaana ñoom sax yarji'uuna ñu dellusiwaat borom bi ne waman aslamu ana kan moo dàqatooñ même man ca ka nga xam ne dukira tudd nañ bayaati rabbihi ci ay borom subhanahu wa taala suma topp enrada mu dëddu xan haa walif ko inna naka ñun yàlla kat muntaqimuuna way fayantoo la nag minal mujrimina ñeel way kàccoor yi bàyyi na wax jooju mu laal ci lenn ci Muusa fàttali diggante Muusa ak bannu Israil ak lam ko joxoon waaye ñi ko gëm ànd ak Muusa bokk ca way texee ña ko weddi àndu nag Firawna bokk ca way mbugal ya mbugal ma nag dafa njëkk ci àddina wala nusiqanoo min al xasaabil adna duna al xasaabil akbar laxalum yarji'un loolu ci nga koy dégg ci ayat bi maanaam ñee yàlla da leen a mbugal ci àddina avant ñuy dem yowmal qiyaam moo tax nag borom bi ne ki ma weddi mën na am mbugal fii ci àddina bu ëllëgee yowmal qiyaamatil akbar mu amaan mbugal moo tax mu ne wala xat sa dëgg-dëgg aatay naa joxoon nañ Muusa yonantu yàlla Muusa alkitaaba téere ba falaa takun
déet ngay muy nekk fii falaa takun bul nekk mukk fii miryatin di verante min liqaayi ci dajeg yàlla ndax wajaxalnaahu defoon nañ ci téere boobee ñu joxoon Muusa hudan njub waaye li bani israila ñeel waa banu israil wajaxalnaa def nañ minhum ci ñoom a'immatan njiit boo xam ne yahduuna day gindee bi amrina ci suñu ndigal lamma dabbaru ca ba nga xamante ne muñ nañ wakaanu nekkoon nañ bi ayatina ci wakaanu daal ñi nga xam ne nekkoon nañ yuuxinoon diggam bi ayatina suñu aaya yi te mooy téere yi nga xam ne yépp borom bi daf ko daan wàcce di ko teg yenn ci loxoy ay yonantu inna rabbaka nag sa borom xoo moom yafsilu mooy tàqale baynum seen diggante yawmal qiyaama bisub taxawaay ba fii ma kaanu ca la nga xam ne nekkoon nañ fii ci moom yaxtalifuuna di ko way wuute ndax ñii dañuy gëm lii buñ ne ab yonantu ñëwee andi ab téeréem ne lii moo ci nekk lii mooy njub lii lañ war a topp am ñeneen ca ponkali musrikuuna daan ne déedéet ñoom it daan di créer seeni mbir borom bi ni nag bu yawmal qiyaamee borom bi subhanahu wa taala dana daal di leeral seen diggante ba mu leer naññi moo tax mu ne awalam yahdi xanaa gindiwut lahum ñeel leen xanaa dañoo gindeekuwut rek waaye buñ xoolee settantal danañ gis kam aka bari ahlaknaa bu ñu alagee min qablihim lu leen jiitu minal quruuni ci ak maas goo xam ne amoon nañ kattan am doole am man-man ñoo xam ne yam suuna dañ daan dox fii madakinihim ci seen dëkkuwaaye te inna fi daalika nekk na ci loolu le la ayatin ay kiimaan yuy tegtale màggu yàlla kattanam afala yasmauna ndax du ngeen dégg li alquran ji di wax ngeen mën a jëriñ aw lam yoroo xanaa gisuñu annaa naka ñun yàlla nasuuqu la ñuy sottee alma a ndox ilal ardi mu jëm suuf juru si bay aji dëgër waaye ndox mi lu suuf si dëgër borom bi nee na buñ ci sottee ndox mu bàyyi ko ci asamaan rek fa nuxriju dana génne bihi ci moom darxan mbay takulu boo xam ne dana lekk minhu ci moom anxaamum seen juri mën a lekk ca gàncax googa wa anfusuhum ak seen i jëmm yéen man ngeen cee bay am ci lu ngeen dunde waaw afalaa yubsiruuna ndax du ngeen seetlu ba ngeen mën a gis wa yaquluuna dañ daan wax ñoom musrikuuna yi way wedd yi naan mata ana kañ hazal fathu mooy bile ubbi in kuntum dem nekk ngeen saarixiina di wax dëgg ne ubbi dana am bisub yowmal qiyaam dana am moo tax yowmal fathi lañ ko tudde moo tax borom bi wax tontu ne ko xul waxal yow Muhammad ne yowmal fathi bisu ubbee ba laa yanfahu du jëriñ mukk allasiina laa yanfahu du fa jëriñu allasiina ñi nga xam ne kafaru wedd nañ imaanuhum seen gëm bëgg a dem ba bis ba bëgg a gëm déedéet fii rek wala hum te déet ñoom yundaruuna deefi leen fa dimbale kon nag fa ahrit gaaral na nga dummóoyu xan walif leen wantazir te nga muñal rek innahum naka ñoom muntaziruuna ñu ñuy muñandi lañ ngir ëllëg yawmal qiyaamatil akbar